Assalamualaikum, assalamualaikum. Ñu ñaan té ñaar. Té na may ñëw yeen sëré bi nga xamanteni momodi Mariama. Gisé ki nga xamanteni momodi wax di Gal Juliette ak nga xamanteni momodi Mariama ak ndaw si nga xamanteni momodi Charles ñoo tégon dil bi. Ñam nga na xam mo lool. Ab ñu dem ci bir Charles xam nga rek war na ñu ñet ñep billahi mo lool. Ba tax nek nga xamanteni momodi Mariama ak Juliette ñoko xam nga rek mo fa mo ñoko tég dil. Ñam nga na xam ñu def dil ak ñu door ko marto ba tax na xam rek ñu ñaar ñu commencé di indi ay yo xamanteni kan xam ba tax na SB ki nga xamanteni modi ndaw si ñu dem na di séti ki nga xamanteni mom modi Charles dem na di séti ko far yalla ki ne da dem rek mu gis ko xam nga rek mu nekk ci yo xamanteni xam nga yaram baangi metti wax deug yalla en plus tamit mi ngi melni ku fever dal cela veut dire mi ngi melni ku fever en plus mi ngi tayal lool trop billahi ba ñom ki nga xamanteni mom modi Charles ak nga xamne mo Julien est mu contente ci trop mok Mariama mo la ndax ne sa mun sa lek ciap billahi mo la ne sa mun lek ciap ndax te neena wax deug yalla mom ay ruy lay nan xam rek yam gëna xam wala ay yo xamanteni do man ñami lesse dalay lek xam rek dem ñu ko tan trop ndax lool la ci bëggul billahi mo la ndax te di ka bëggul door ba xam rek ba ya xate ko yam gëna xam mo ndax te lepp moko def wa lepp mom moko def billahi mo lool mu nekul doy war lu mu nekul yemi ba tax na xam rek esbi nak ñu mo tax contane ñun ñep ñu contane trop billahi mo lolo mu nekul doy war mu nekul yemi ba tax na esbi nak wax deug yalla xam na mom mi ngi regretté bu baaxa baax ki nga xamantene mom modi ki mom xam na mi ngi regretté bu baaxa baax xam na ki nga xamantene mom modi Charles tax lepp moko liggey bu ko liggey tax wax deug yalla lepp du ci am lepp moko liggé ba tax na xam rek lu liggé rek ko fay yaw gëna xam ni lu liggé rek ko fay yaw gëna xam mu nekk lu doy war mu nekk lu yéng ba tax na esbi nak wax deug yalla mu ci ay problème yu ñu ni ci ay difficulté dal wax deug yalla mo lolo nekk na lu doy war nekk lu yéng trop billahi mo dal esbi nak ñu ci digënté dund ak dé wax deug yalla esbi ñu ñëpp dañu bëgg sax mu dé mu noppalé dalé tax té dafa ki dal wax deug yalla sall mu dafa doy war trop billahi mo lolo dëlu wa trop té na kon fa na yëmë yi inshallah kon bëgg leen bëgg leen ñaan leen abonné di gëna partager vidéo yi di gëna like ndax like bi dañu xam ni yëngi bay xel bu baax ba tam inshallah dënd def def ñu soor yalla bu benn série dina raw wala benn actualité wala benn xew xew yi nga xamantene ni xew fi Sénégal inshallah amul fi top extérieur inshallah dara dañu ci ñu soor yalla kon di leen jàjëf ñu def inshallah am na ko bëgg leen ci ñu ak ci yeneen série ak ci yeneen actualité ak ci yeneen xew xew ñi xamantene ñu xam fi Sénégal inshallah dinañ dal ci bëgg xam na ko bëgg ci ene épisode ak seen série ak seen actualité ay bi am na yeen série bëss nga xamantene ñi waji gën di baax am na yeen série bëss tax nga xamantene ñi nga waji gën dafa soob yalla mëna ci ko ñu gën di woy di partager vidéo yi di gën di woy tamit di like ndax loolu day tax ñu xam ni ñi ngi ñu bay xel bu baax ba tax inshallah dinañ def ni kent like katam ba tax na dara dañu jëj bu soob yalla ko dinañ jaajeuf ñepp xam na ko am na ko bëgg